Akhlou Brick aara ak Deyza yéen laay waxal ci son bi sax aara rek laa ci dégg aara Ngaaka Blindé dafa def son bu bees son bu war a génn xaw ma kañ lay génn son bi mu ngi ko way ci waaye son yi nga xam ni moom la Ivoirien yi def ndombolo ak lan moo am ndombolo ak farote ak lan am na coupé décalé genre son boobu la way Akhlou Brick lay waxal parce que Akhlou Brick ñoom duñu tontu pic dañuy xaar ba nit génne son wayal leen ñu soog a génn parce que ñoom amuñu temps pour génne pic aara moo ko wax. Ngaaka nee na aara bi mu koy wax mu ngi toog ak kenn ku def ay njeñ forcément lay wax léegi Ngaaka wayal na leen son Ngaaka nombolo la way wala lan moo am. coupé décalé wala farote son bi ci loolu la Ngaaka way Ngaaka réew na ba pare Ngaaka wax na. maire baal ma xaw ma lan waxoon naa dootuma wax teg sa doom mais dinaa. dugg na ci maire bi. ankay si dugal maire bi. day dépassé les bornes day moom day romb les bornes moom Ngaaka dépassé na borne yëpp. te mag buy sëgg ci ndox mu tàng dafay fekk mu am dara si t'es prêt Akhlou Brick a dit qu'ils sont ok. Toi, tu viens d'avouer que tu es OK. Je vais programmer un jour que je vais communiquer. Je vais inviter Eric Favre. On va vous donner énormément de millions et vous allez en faire un vrai business. Mu nekk back to back. Le public viendra pour juger qui de vous deux, entre Akhlou Brick et Ngaaka, qui le remporte. Tu nous as promis un son demain à 21h nga wax ne di nga génne son. fii nga ko décidé peut-être 22h dina jot wala 22h et quelques. su yàlla defee jàmm si tout se passe bien avant 24h. dinaa jox Akhlou Brick son bi ñu doon. donc au plus tard 22h son bi dina génn. dinañ ko xaar waaye. moo war a nekk sama. léegi Akhlou Brick bu ñu la tontoo voilà dafa war a nekk j'en profite parce que benn numéro moo ma dese dafa waroon bokk si sama nawlet 7 yaa ngi dégg et moo wax la su fekkee Akhlou Brick tontu nañ avant disons juste 24 heures après dina gars yi dañ am bonus pour dem nawlet 8 bu ñu paree nawlet 8. fexeel Eric Favre parce que genre man maa ngi si biir projet bi te bon je dis xam naa li ñu bëgg a def bu fekkee ni ñoom pare nañ pour def loolu nañ ñëw Eric ñëw ak disons xam organisation et tout ñu régler loolu mu jeex et incha allah rabi le 2 décembre suñ ñëwee ku nekk na sol ay gants ñu dugg ci ring bi lépp lu mu laaj man ngaa xam pare naa pour def ko. non mais yéen da ngeen a yooyu sax yéen moom am naa xam naa combat wu kii ngeen def yaawu jaal ak mooy waa ji doon jàppale waa APR mais bon le fait de dire un combat ça va être un combat intellectuel un combat intelligent un combat des mots un combat du beat et le public viendra juger de qui de vous deux peut-être ce sera non mais xeex bi dañ ko non xeex bi dañuy wax noonu rek mais après yéen xam naa ne yooyu ngeen yooyu koo xam ne xanaa ngeen dem commencer entraîner xanaa ngeen dem commencer mais yow bu la ngelaw bu ëppee nga daan Pape Sidi méttul xeexu mbedd mais kickboxing du xeexu mbedd waaw léegi da koy jar man daf may jaral man en personne barki yaa man daf may jaral dem xool man daf may jaral dem def art martial bi jàng ko mokkal ko daf ma koy jaral de fay jàng ko mokkal ko ngir jour ba ñu xeex man ak ñoom public bi ñëw toog assister jënd seen ay nu ñu koy waxee ticket wala su nekkee ticket la wala plein air la I don't know xaw ma ñu ñëw toog gars yi seetaan ñu jox ma kenn par kenn su leen neexee soto moom du ma ko def mais mun nañ ma jox kenn par kenn. mais ñoom kenn sax moo lay jël nga naan soto. ah mais ñoom mun nañ lu nekk de parce que ñoom mun nañ luñ dugg nii ba ngoon ñu génn si. voilà rubrique dama leen fekk Mbour ñu am benn salle foofu noonu de seen gàll bi am na salle de xaw ma ndax yow fooy entraîner mais ñoom dañuy entraîner de. da ngaa neex rek. non yow sa lendemain mariage am na tërëf boo fi tërëfoon yaa ngi fàttaliku tërëf boobu. non loolu pression la woon rek mooy bu kii bi virgule bi. waaw loolu pression la woon rek xam nga boo duggee ci mariage booy xam nga jëli di la message ak si xam nga da ngay pression la woon rek loolu. ay matadi fii ay raaji fii gang bi war la topp nga takk ay gants loolu laay imaginer nii mais back to back bi je l'aurais aimé quoi parce que pour la première fois dans l'histoire vraie du hip-hop sénégalais qu'on voit des choses de votre tranche non mais sérieusement
Sérieusement, pour la première fois, je vais en parler avec Eric. S'il est d'accord, on en fait un live pour informer l'opinion. Mais ce sera peut-être pour la première fois, je vais MC ou Carlo, nous avons le beat. Pour nekk ànd ak ce DJ, on te donne un temps bien déterminé. Bu nekkul ay compétition, ñu def back to back et le public a le droit de dire tel mot gagné que tel. Bu nekk teg xaalis quoi. Non, blague à part ak game à part, disons ça va être magnifique. Et ça peut être vraiment. Non, mu nekk teg xaalis quoi. Ouais, mën na nekk lu nice pour le hip hop. Ouais. Disons blague à part parce que ouais, hip hop soxla nañ am profil boobu quoi, soxla nañ am image boobu quoi. Je pense que ñun ak génération bi ñu nekk ñun ñoo war a innover les choses quoi. Et après mine de rien Akhlou Brick ils ont leur propre communauté quoi. am na gars yi bëgg gars yi xam nga. Donc man loolu dina ma intéressé et j'aimerais bien def ko wala ma bokk ci premier artiste sénégalais pour ne pas dire Afrique yoo xamante ni ñoo am back to back boobu mu nekk ring gaa ñëw taxaw play beat wala play sound public bi ñëw xam nga gars yi déggee quoi mu nice parce que classe son par son yi nice na mais soxla nañ gis Ngaaka Blindé taxaw Akhlou Brick taxaw ku nekk wane li nga mën ku mën sa morom du ma ko. Ok, on va créer à partir de maintenant des ambassadeurs du back to back comme ça nga ñoo xam ne dañu may jàppale comme ça bu ngeen naree bàyyi ñu fàttali leen seen wax ji ngeen fi waxoon Akhlou Brick wax nañ mu ngi aaru mbedd jeudi passé. Ngaaka Blindé wax nga mu ngi nii en live s'il te plaît ne supprime pas le live parce qu'on le fait sur ta page je veux que mu am ay preuves que yow yaa waxoon ne di nga def donc j'en appelle Abba No Stress Kheucha Las Gandiaye tout court gars yooyu nga xam ne. classe bu amee dañuy jël classe bi yenu ko xaw ma ñoom lan moo leen amal ci classe. ñoom ñooy ruux boo yële. mais ñëpp. yow dañ lay ruuxaale ñoom pare nañ ci bu yàgg. yow dañ lay ruuxaale yow. kan man. yow dañ lay ruux. yow fan nga gisee yow kañ nga gis nag benn classe boo xamante ni Baba Ndiaye man ñi ngay wax ni genre nit yi nga wax du ma sa nit ñi mais genre nit yi ngay wax yooyu noonu mooy ay DJ Kheucha ay Lasga ay Abba xam nga ñooñu genre nit yooyu noonu man ma leen topp ma leen sax yow xam nañ ko sax.